ñi ngi jéggalu ci toog giñ toog dend ak moom. ñi ngi jéggalu ci loolu. ñi seetaan Tayba TV ñu xam ne imaam moo ñu ñaan loolu waaye borom xam-xam su toogee ci kaw yow ci suuf nga war a toog. waaw borom xam-xam su toogee ci kaw yow ci suuf nga war a toog. comme que ñi seetaan Tayba TV ñu xamee ko noonu ñu xam ne toog biñ toog ak moom sàkkuñ ko. ñu ngi jéggalu ci loolu ci suuf lañ waroon a toog ndax borom xam-xam doo koy escorté woo nit que mais xam-xam ba ak alxuraan ji ngay escorté te dañuy wax ne kaamilu alxuraan ci kaw rek la war a nekk te ñoom ay nitu alxuraan lañ ñu ngi rafetlu waxtaan bi am na solo fa tabaarakallah lim leeral ci julli dana jàngal ki jàng waaye dana jàngal ki jàngut donc loolu ñu ngi ko ci sant di ko gërëm di ko ñaan xam-xam bi yokk Mor bëgg ma laaj nag ci sëñ daara Mouhamadul Xaali Mbay ak suma waajur Baye Keba Gueye nga xam ne tey ñoom ñaar ñu ngi ci yërmande yàlla ci aljannaay firdaws su ko defee mu bëgg maa laaj seen relation xam naa seen relation buñ ma ko laajee danaa jaaxle ci benn côté bi waaye beneen côté bi danaa ci bëgg ndax seen relation dama xamul fan ngay commencé ci bëggante ga wala ci soppante ga wala ci doyluwante ga tomb boo ci jël rek mën na waxtaan waaye dañuy tënk rek ci lu bari ci luñ bëggoon a waxtaanee waaye ñu tënk ko ci ñaari baat ndax guddi na te imaam wax na wax ji daanaka waxi boroom xam-xam moom luñ ci sofaat rek dañuy yàq wax ja te dañu bëgguñoo yàq wax ja waaye Mor laaj ñu ñaan ñu nañu waxtaan ci diggante Baye Keba Gueye ak sëñ daara Cheikh Modou ña nga xam ne ña ngi ci yërmande yàlla tey yàlla na yàlla yërëm leen xaar leen àjjana te jéggal leen taf ñu ci seen barke ñoom ñaar nag comme ni nga ko waxee damay wax ne ñoom du ñu woon ñaar benn lañu woon ci seen wàll yëpp dañ cee àndoon jaxasoo ci ba pare daan ci diisoo daan ci waxtaan daan ci déggoo ci njaboot gi ak ci famille bi ak ci daara ji ak ci mbokk yi ak ci taalibe yi lépp dañ daan toog waxtaanee ko di ci xàccandoo di ci dóorandoo donc damay wax ne sëñ daara Keba Gueye mook sëñ daara Cheikh Mouhamadul Xaali ànd nañ laxas jàngi ci ay dëkk am na benn dëkk bu ma ciy cité muy Kër Saaroqi jaar nañ fa bi ñu demee ba nga xam ne sam papa dem na ba war a samp kër ci lañ doog a tàqalikoo mu ñëw pour war a mën a takk soxna pour war a mën a samp kër ndax xam nga ne sa maam moom kenn kese la am pour mu mën a am ku jàppale mère bi waaye loolu teewut seen ànd bi continuer boo xamee ne dafa jéggi dayoo ci ñoom ñaar damay wax ne Baye Keba Gueye mii sama waajur kenn gënu koon a jege sëñ daara Cheikh Modou kenn gënu koon a jege du magam du rakam ku ko gën a jege sëñ daara Cheikh Modou amul demoon na ba nga xamee ne bu daan tukki daf daan yónnee ci suñ kër ci sama baay bu ñëwee rek xale bi day ñëw ne ko Baye Keba mu ne ko maam Cheikhu nee na ngeen dem du ko laaj sax fan la ñuy dem ak fu ñuy dem ak nangam dafay jóg rek dugg ci néeg bi yeesal njàpp rek sol mbubb ma rek dem fekk ci mbaam daara mi ñuy jàng wala bu dee bëccëg mu fekk ñu ci mbaar mi ñuy jàng bu ñëwee jaar ci mbaar mi ne ñu Modou Xaali moo ma woo noonu la ko daan wax Modou Xaali léegi mu ne Xaali Modou Xaali moo ma woo ah Baye fan ngeen jëm xawma ko mu ñëw ànd léeg-léeg tukki ma am ñaari fan wala benn fan wala ñu dem rek wàññeeku ndax bul fàtte ne sëñ daara Cheikh Modou xale bu tuuti mën na koo yëkkati ba demee fu benn ñu ngi te ñoom Pape Diarra seen ngénteeg seen cër yëpp daf daan jugee fii dem yendu ji fa bu demee tëdd waxtaan ñu attaayal ko ba ngoon jot léeg-léeg sax daf daan déranger ña muy fekke ndax dañuy bëgg di musique ak yooyu te xam nañ ne sëñ daara Cheikh Modou ngi fi kon xeebutoon kenn waaye fu ñu daan jóg di dem nag sam papa lay àndal ci sam papa amul ngànt dem nañ ba nga xamee ne ñoom ñoo digaloo ay tool dem nañ ba nga xam ne ñoo àndoon dem Kaolack di yóbbu seeni taalibe booba jamono xaw na tar tuuti bu noor jotaan ñu dajale taalibe yëpp yóbbu leen ñu nekk fa ba noor bi jeex dem ñëwaat loolu ñoo ko ci daan ànd ci wàllu julli bu doon imaam Alaaji Cheikh di waxtaanee dama ci fàttaliku benn anecdote ñun paa bi ñu abaloon kër Kaolack Alaaji Mbay Kumba lañ koy wax mayoon na sama baay nag waa Kaolack la dëkkoon Alaaji Mbay Kumba moon pël la woon mais jarga la woon sàmm la woon dafa bëri woon ay jur li mu amoon ci ay nag ak xaraki bëy kenn xamul nu mu toll
mais yàlla dogal na moom daawul julli donc ajjuma bu jot nag dana yeewi aw yëkk yeew ko ca buntu jàkka ja pour que waa jàkka ja mun koo jël séddale ko waa koñ ba def ko ay saam bi loolu yàggee nag sam papa ne ma léegi Alaaji Mbay Kumba de man jéem naa ci ba sonn waaye julli daal mënu ko def waaye sarax nag moom fu mu gën a duunee moom fa la koy kiyee moom day dimbali néew ji dool leen jëndal ceeb diw ak yu mel noonu benn bés ma ñëw ci sëñ daara Cheikh Mahamadul Xaali wax ko ne ko ñun de ki ñu abal kër ku bari alal la ajjuma bu jot dana yeew ci jàkka ji aw yëkk pour waa koñ bi mun koo saamoo séddoo ko waaye daal problème bi mooy du julli aji na màkk nag ñetti yoon sam papa sax waxoon na ko dama lay yóbbu màkka waaye yàlla dogal mu feebar ci moom Alaaji Mbay Kumba gaañu ma ne ko aji na màkk ñetti yoon te ajjuma bu jot dana saraxe te danay wër koñ bi di defal ay jënd ceeb ay diw di ko jox way néew ji dool yi ñu koy dundee maam Cheikh Modou mu ne ma boo demee ne ko li muy def yooyu yëpp amul njariñ gannaaw julliwut loolu du dara te boobu Alaaji Mbay Kumba ñi ko ñemewoon ci koñ ba bëriwul parce que dafa amoon alal ba kenn ñi mu ko wax dëgg ma ñëw takk sama fit wax ko sama baay ne ma gannaaw xaalee la ko wax demal nga wax ko rek man naa mu génne ñu mën naa ma ñoo génne ma ne ko dara man daal gannaaw sëñ maam Cheikh wax na ma ko ma dem ba ci moom ma nuyu ko mu fay ma toog ma ne ko sëñ bi dama doon laayu biir dama demoon ci kilifa gi borom xam-xam la maam Cheikhu mooy borom daara ji sama xaritu papa bi mu ne sarax yi ngay def baax na lool ak dimbali yi ngay dimbali jaami yàlla yi baax na waaye boo julliwut daal loolu moom day perte mu ne ma moo la wax lii mu ne ma tey de kon laay commencé julli kon xoolal sëñ daara Cheikh Modou ni mu daan dundee maanaam dafa daan dund ci sariya di dund ci dëgg maanaam daawul ragal kenn gannaawam te kum daan àndalit ci dëgg lay ànd ak yow donc man mën naa ne sama carrière lu ci bëri moo ma ci dimbale ndax daf daan bàyyi xel sama njaboot ak papa ndax lépp loo xam ne xewaan na suñ kër sama papa day ñëw wax ko bu fekkee ci man la mu ne ma wool ma Aline Gueye man li ma wool yaakaar naa ëpp na téeméeri yoon su ma ñëwee mu wax ma lu ko neex ne ma Aline Gueye kañ ngay baax ma ne ko defal ma ñaan parce que sama maam la woon dama ko daan tooñ am na benn bés sax ma ñëw fekk mu toog ci kaw mooy lalam boobu nga xam ne bu toogaan dafay def nii ma ñëw bëgg a toog ci ca tànkam yi mu ne ma xoolal sa reewande gi may wax ak nii yow maa ngi la woo man may kilifa ñëw toog ci kaw nga bëgg a toog dend ak man boobu dama ko doon tooñ ma toog ci suuf mu xas a xas wax lu ko neex may jóg di dem mu woo ma ne ma kañ ngay baax ma ne ko defal ma ñaan problème bu ma mosaan a amit damay ñëw diis ko ne ko defal ma ci ñaan ba maam Cheikh Modou maa ngi fàttaliku alaaj baabu man na ma seede man la mujjee bindal saafara ñoom ñaar seen diggante keroog bi maam Cheikhu gaañoo ci fajar gi ñu wax ko sama baay mu daanu ci kaw lal bi daanu ci suuf keroog la sama baay gëj a wér ba ni mu wuyu ji borom kon seen ànd boobu ànd bu dëggaloo ànd bi nag nekkutoon ànd ak jeyante nekkutoon ànd ak ragal nit gannaawam mais ànd bi dafa sincèreoon loolu nag moo permettre ba xale yi ñëpp ñëw roy ci tey man mii di wax ak yow nii fu ma dugg ci mbayen ci kër imam Basir Mbay alaaj Basir Pam Mbay alaaj Babacar Mbay ca Kaarang rawatina imam alaaj Cheikh Mbay mii ma nekk ci Saalam ñoom ñëpp dañu bëgg njaboot ak sëñ Daara Kéba Gueye parce que ci ànd biñ àndoon ñoom ñaar di ànd boo xam ne ànd bu dëggula woon sëñ Daara Cheikh Mour nag def lu am solo ci dëkk bi bi muy dund booba dëkk bi xawoon na jaxasoo melutoon nii waaye saa bu jafe-jafe amaan rek sëñ Daara Cheikh Mour buy dugg ci jumaa ji rek nga xam ko ci xadar ga maanaam boo ko rombee doo ko ñemee nuyu léegi nag boo ko rombee comme am xar mën nga koo bëreeg moom sax parce que benn jour maa ngi fàttaliku benn anecdote may sàkket fële ci buntu kër Mamadou Sarr ci ndar ko so yu nekkoon foofu ci suba teel gi mu romb ma tànk yi weex noonu ma ne ko maam Cheikh mu ne ma ne ko xanaa da nga sol ay kawas yu weex mu ne ma yaa bon dëgg yaa saay-saay yaa ana kawas ya fekk booba ci jamonoy sedd la xam nga seddaay bi mag ñi buñ jugaa buñ defee li ñuy def ba pare seen tànk yi day weex sam papa moo fi daa xool day weex tànk bi demoon na ba nga xam ne maam Cheikh Modou su changé waan cin maanaam comme toog ay ceeb ak yu mel booba ceeb yombut daf daan yónnee sam papa ñëw ñooy bokk añ bokk naan ataaya paa bi nag maam Cheikh nag ku bëggoon cereeg mbuum la sama yaakaar caam bu toogaan cereeg mbuum daf may yónnee ma demal fooy sëñ Daara Cheikh Modou ku bëgg cereeg mbuum la ma dem wooye ko mu ñëw ñu kii buñ paree ñu taal ataaya donc waaw mais xam naa foofu nag maa ngi def benn parenthèse bu ndaw rek waaw bismillah sànq maa ngi dégg si seen biir wax
nga ne maanaam ku la yeboon la xam naa ne ku la yeboon la waaye damaa jàpp ne yow gi yaa ko provoqué woon waaw waaw mu ngoog ndax xam naa tooñ naa koy tooñ noonu moo demoon ba tax moom it fu la gis ok dafa bëggoon ma baax waaw donc benn anecdote bu ma ci nettali comme ni mu doon xoolee sama njaboot ak papa boobu Kër Mandongo laa doon fubal newetaan boobu maa ngi doon fubal jàmbaar pour wax la rek moom ni mu doon siifuree sama njaboot ak papa pour bëgg ñu baax pour bëgg ëllëg ma dem ci dàkk ga ci yoon di la xaar foofu ci pegg déeg malal bi di entraînement bi di def ay flexion xam nga maam Cheikh dafa mënoon yoot mook sama papa ñun dañ daan dem tool dàkk ga ñu yoot ba ñëw tiim ñu te duñ leen gis dama daan siggi rek gis sama papa waaye ñu yéeme lañ moo tax ku ñu yar boo góorgóorloo kenn du la man paa bi ñëw maam Cheikh Modou seen moom may def ay flexion ci kaw yoon bi fekk booba suba laa war a am marché ak jàmbaar paa bi jaaree dégg ma la yoon ma ba yegg si tiim ma maa ngi ñàkk tooy xam mu ne ma mu téye gémmiñ gi tudd yàlla dama looy defee ma ne ko damay entraînement mu ne ma waaw entraînement pour lan ma ne ko dama am match suba Kër Mandongo te entraînement bi li muy jariñ mooy du ma gaaw a sonn mu ne ma laa yaa bon mu ne ma xoolal seen yoonu kajjam wi baara ba ak suuna sa ñoo tolloo yow boo xëyoon dem di buddi baara ba midi jot nga wàcc dem ñibi bu ngoonee nga ñëwaat buddiwaat loolu du entraînement mu ne ma te beneen bi ci des julli moo gën a yomb li ngay def foofu julli entraînement la te doo ko def ma ne ko dégg naa dëgg mu wax lu ko neex dem yoonam donc pour fi may tëjee rek ci tënk ndax waxtaan bi mun nañ cee fanaan ba suba du jeex seen relation ñoom ñaar mais damay tëjee ci benn anecdote bi may nekk Dakar di liggéey ci café gi dama am bénéfice 7 millions ma ñëw ci sam papa ne ko papa dama bëggoon tukki mu ne ma waaw tukki da baax na waaye dama tàggu sëñ daara Cheikh Modou déglu ko lu mu la wax rek loolu la ma ñëw ci sëñ daara Cheikh Modou fekk ko ci piliyaanam bu tëdd ma ne ko dama la soxla mu ne ma waa bismillah mu ne mbaa xaalis nga ma indil loolu sax la ma tooñee ma ne ko waa indil naa la xaalis ma ne ko man de dama sama xel dafa nekkoon ci tukki mu ne ma tukki fan ma ne ko Italie de laa bëggoon dem ba am na ku ma ci waxtoon ba may lijjantil passeport mu ne ma mu ne ma waaw mu ne ma demal ba suba nga ñëw ma dem ba suba mu ñëwaat toog ma ne ko la ma doon wax de ci laa ne waaye de mi ngi déroulé ci passeport bi sax woona ma mu ne ma tukki daal nga bëgg mu ne ma loolu rek nga gis yow ma ne ko waaw mu ne ma waaye tukki dong nga gis demal nga ci gaal yi de ma ne ko waaw demoon naa ci gaal yi kay mu ne ma ñaata nga am nga xaalis ma ne ko am naa juróom-ñaari million ñu ngi ci banque bi su ma neexoon tey mu retiré ko mu ne man de gisuma loolu ma ne ko loo gis yow mu ne ma damaa bëggoon nga tabax seen kër ba mu daj nga miire ko defar fa ay douche defar fa ay magasin bu la neexee nag nga doog a dem tukki ndax fi mu ne yéen seen kër la lépp ay néegi ñax laa ki sàkket boo tukkee ñu refule la yàlla def yéegoo wala yàlla def nga dee fa sa baay ku koy tabaxal ma sëgg ba mu yàgg ma ne ko li nga wax nag mooy dëgg loolu laa def kon sama tabax bii ak sama kër gi sëñ daara Cheikh Modou moo tax ma tabax in uridu ilal islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw macha allah mu mel ni Aliou tey moom wax dëgg lii sax foofu moom da nga ko fi wax ci jëlle neex na trop macha allah am na solo mais xam naa ba tey noonu la ñuy def rek émission bi vraiment neex na mais du ma leen bàyyeegum parce que imam yow gars yi am na lu la denca ba tey damay dugg ci julli gi nga xamante ni ci lañ doon waxtaanee ba tey ba léegi macha allah mu mel ni lii si la bokk gis ngeen imam tey moom macha allah lii moom moo ñu ko jox ànd ak sama technicien yi ñoom rajo yi gars yi